13h ci télévision Futurs Médias mbokk yi salaamaaleykum dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi li ci gën a fës te ñu na mu ko jukki bokk na ci ñi nga xam ne itam tegoon nañu yéen yoxo moom maire bu Guédiawaye xam ngeen ne nag niki tey ji la doon janoo ak wàllu yoon procès bi ni mel ñu daal di koy dàq ba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ñu ngi ko doon àttee fa nga xam ne nag moom moo di ca tribunal bu Grand Délit Pikine Guédiawaye ca salle d'audience bi itam ku ci mel ni Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall ba ci Aïda Mbodj te woon na fi daañu waxtaanee ba tey langu ko politique suñu gan ci la jotaayu xibaar moom Thérèse Faye Diouf lay doon maire bu Diarère bokk itam ci membre yu secrétariat exécutif Alliance pour la République daañu waxtaanee lépp lu ñeel tolluwaay bi ci li nga xam ne nag moom moo di langue ko politique jàpp leen ne téeméeri at ginnaaw bi mu dëddoo moom Seydi El Hadji Malick Sy moom booba léegi nag xam ngeen ne bindam mi ngi des ci jamono ñi itam ñu ci wëri ba tey di ci rek barkeelu yenn ci ay digleem itam askan wi di ko topp bu baax a baax daañu wutali diwaan bu Tiwaawan foofee itam kenn ñoo xamante ni aw jàmm kese moom moo leen tax a jóg wala bokk jag-jagalaat tax na itam lu toll ci ñetti téeméeri taalibe yoo xamante ni ca zawiya ba la ñu nekk ak itam yenn ci ay daara yu Tiwaawan jël nañ leen xarafal leen lépp rek ñeel ci li nga xam ne nag moom moo di téeméeri ati Seydi El Hadji Malick Sy daañu waxtaanee leneen itam mu soxal nag chauffeur si nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu administration bi ñoom itam mais ba futt la ñu def mu ñeel li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin boobaak léegi ca diwaan bu jam ñaajo la ñu yëkkatee kàddu yu ni mel la ñu bëgg moom moo di ñu xoolaat lu ni mel daañu waxtaanee wàllu caada doxantu lu ni mel nga xam ne itam daal nañ koy amal fii ci réew bu Sénégal xam ngeen ne njiit mu réew mi ni ki démb amal na ko ca corniche ouest bu Ndakaaru xam ngeen ne lu ni mel dañ koy jag-jagalaat nag duñ ci sóob ci ay koppar toll na ci fukk ak juróom-ñett ci ay milliards daañ ci ànd ak Ibou Diouf buñ ci noppee itam teg ci li nga xam ne nag moom moo di xët yu njëkk yéene kaay yi mbokk yi léegi-léegi ma dikk ñu faram fàccee. jërëjëf mbokki xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon bokk na ci ñoo xamante ni tegoon nañu leen loxo moom maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara ni ko tey jii ci suba mu doon janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seq làng ko yoon gi ca tribunal bu Grand Délit ca diwaan bu Pikine Guédiawaye procès wu ni mel dañu koo dàq ba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin wi nga xam ne itam moom la ñu nekk diwaan bu Guédiawaye la ñuy wutali fekk fa suñu ndaw Omar Mbow mu daal di ñuy jukkil la nga xam ne nag moom moo jot a fës ci boobule procès Omar ginnaaw bu ma la nuyoo lan lañ mën a jàpp Omar Mbow ci bu mu jokkoo bi moom itam ma nga woon ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir daal di ñuy taataanal la nga xam ne moom moo fa ruusandi mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di xibaar bu fekkee yemb na ñu daal di jokkoo ak moom mu wax ñu rek ana lan moom moo ci gën a fës Omar maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Omar Mbow mu mel ni diggante bi moom moo am jafe-jafe waaye daañu wëyal bu ñu dabee rek ci li nga xam ne moom moo di xibaar yi ñu jokkoo ak moom sànq waxoon naa leen ne ci jotaayu xibaar yu le daañu dalal ki nga xam ne nag moom moo di Thérèse Faye Diouf xam ngeen ne ñooñ ci APR la bokk daañu waxtaan ak moom laata loolu ñu jokkoo ak Omar Mbow Omar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Cheikh Diop. naal bu Pikine Guédiawaye. yaa ngi may dégg waaw maa ngi lay nuyu di nuyu téléspectateur u TFM yëpp comme ni nga ko waxee noonu la daal dinañu sukkal procès bu Ahmed Aïdara bala altine bi ñuy jublu mooy le 27 procès nag bari woon coow lool ndaxte gis nañu dispositif policier bi nga xamante ni ñëwoon na ak mbooloo bi nga xamante ni dafa topp ci ginnaaw Ahmed Aïdara doon ay militant am doon it militant bu coalition Yewwi Askan Wi ci procès boobu nag nemmeeku nañu aussi leader yu coalition boobu ci Yewwi Askan Wi comme Ousmane Sonko ci demee ni Khalifa Sall itam Habib Sy Aïda Mbodj ñoom ñëpp ñëwoon nañ traité mais forte ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara procès bi nag daal dinañ ko tuxal léegi lañ doon jël ñii di ay avocat di Ahmed Aïdara maître Moustapha Dian nee na daal kontaanul ci décision boobu ndaxte motif bi nga xamante ni procureur bi wax na ko mooy ci affaire administrative foofu ñu gaaw koo jeex comme que tey aljuma la moom nag ñee nañu ñoom
avocat yi d'accorduñ ci loolu parce que ñoom neewoon nañu amoon nañ temps yëpp pour vider dossier bi ba nga xamante ni ñoom dinañu mën a bàyyi Ahmed Aïdara mu ñibbi këram ak ñi mu àndal mu mën a dem mën a xëy ci mairie Guédiawaye altine bi maanaam daal lépp jeex ci tey bi waaye daal juge bi daal demee doxalee ko neneen tax moom kontaan nañu ñoom avocat yi kontaan nañu itam ci bile décision. jot nga jokkante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di avocat yi. waaw moom laa la doon wax maître Moustapha Dieng ci kenn ci avocat yi. maître Bamba Cissé itam ci la bokk. waaye moom bu procès bi jeexee dañ ko wane moom ñibbi na. ci la ñu boole ak maître Moustapha Dieng boobu. moom moo daal di wax ne daal kontaanul ci décision bi nga xamante ni juge bi jël na ko ci tuxal procès bi ba altine. jërëjëf Omar ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu teewal ca diwaan bu Géejawaay ak itam la nga xam ne moom moo ko wër junjoon naa leen ko waxoon naa leen daañu dalal ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye Diouf maire bu Diarère membre bu secrétariat exécutif bu Alliance pour la République ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. jërëjëf Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la gërëm ci invitation bi. jërëjëf gis nga li nga xam ne suñu ndaw li nga xam ne moom moo ñu nekkal ci banlieue bu Ndakaaru wax na ko mu ñeel procès ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara ginnaaw itam bi ñu ko toggee yoxoo ci aw manifestation woo xamante ni fan ñu génn amaloon nañu ko sa gis-gis ci loolu ak itam jàpp bi nga xam ne boobu ak léegi jàpp nañ ko moom ak ñeneen ci ay ñoñam yoo xamante ni ñu ngi féete ci kujje gi. waaw xanaa di fàttali li xewoon rek di nuyu sénégalais yi di nuyu ñi ci Sénégal ak ñi ci diaspora bi yëpp di wax ne xanaa di fàttali rek parce que police jógul rek fekk Ahmed Aïdara këram yóbbu ko dafa am loo xamante ne xëy na ñoom moom lañ namoon a def muy marche préfet de Dakar autorisé wu ko ñoom ñu bëgg a forcer marche boobu looloo tax aussi état bi nga xam ne moom moo am la responsabilité rétablir l'ordre dans ce pays pour la quiétude de tous les citoyens daal di jël disposition yoo xam ne moo waral tey Ahmed Aïdara ak ñeneen nekk ci kaso bi. boobu tamit baax na ñu leeral ko. ñu xam bu baax li tax lii am tey yaakaar naa ne que état bu fi nekkee. Autoriser marche ñoom ñu njëkk a marche ci jàmm ak salaam bu dee dafa interdire aussi dañu war a nangu nekk état dafa interdire waruñu forcer. xam nañ ne daañu dàbbaliwaat ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi ñu nekk. xam nga daañu dàbbali moom barki démb lañ ko njëkkoon wax. foog naa ne que la leen ca fekk xam ngeen ko. humiliation moo leen ca fekk. ak lépp loo xamante ne namoon nañ ko ci lu bon. dama jàpp ne sax ñoom lu ñuy nas léegi nasatuñ ko contre le président de la République et son gouvernement. mais dañ koy nas contre le peuple sénégalais. parce que nag jàmm dañuy naan ci la lépp xëj waaye bu fekkente ne saa boo jógee woote ay Sonko ak ñu mu àndal. yaakaar naa ni ko moo waral disposition yi keroog état jël mu jël ko. su fekkente ne aussi dañu bëgg a dàbbaliwaat fii nga xam moom mooy le 29 prochain. li ñu leen di ñaan rek mooy nañ ca dem ba xam en tout cas ñun nous sommes des républicains certes ci pouvoir bi lañ nekk. mais gis nañ ne ñoom bu ñu amalee conférence de presse yéen itam ngeen defee ca wàll ga. waaw parce que gis nga en matière de communication. li ñuy naan équilibre ak rétablir les faits ak établir li nga xam moom mooy la vérité dafa am solo mais li ma la mën a jàppal ba mën la koo wax tey jii Cheikh. Sénégal bu amee noon boo xam moo gën a dangereux ci réew mi Ousmane Sonko la tudd. Sénégal bu amee noon boo xam ne moo gën a dangereux ci réew mi yaakaar naa ne que mooy ñii nga xam ne ñoo ànd ak moom mayuñu kenn jàmm respecté wuñu kenn et puis leneen li nga xam loolu laa bëggoon wax tamit. mais yéen itam banku leen seen ay yoxo. non mënuñu banque suñu loxo. mais ñoom nu ñuy defee ñun jaar nañ ci opposition. je me rappelle très bien candidature Ablaye Wade jour bi ko conseil constitutionnel di valider guddi la woon. buñ koy affiché c'était entre 19h 20h ba 21h ñëpp nekk place de l'Obélisque mais jour boobu président Macky Sall lii la wax nous allons invalider la candidature de Wade à travers les urnes keroog lañ ko gëj a gis ci mbedd bi. fépp foo xam ne war na fa jaar mu dem fa di wax ak sénégalais yi di campagne ci li nga xam loolu la ko charte réew mi may. ñoom lu leen ko tar a def parce que loolu aussi loolu lañ war a wax. yow njëkk nga fi woote li nga xam moom mooy mois de mars fukki xale ak ñett gaañu ci barke dem nga woote waat xaw ma ñett xaw ma ñaar gaañuwaat ci casserole bii maa ngi dégg xaw ma c'est confirmé ou pas ou à Guédiawaye nee nañ am na ku ci décédé léegi Sonko man li ma bëgg a xam est-ce que du décès yooyu moo ko arrangé nu yëf yi di gën a bëree rek muy gën a am lu ko neex mais ñun Sénégalais yi soxlawuñu loolu. mais yéen itam mënu leen à chaque fois ngeen léttu ay dégguma ci li nga xam ne moom moo di bëgg-bëgg bu opposition bi ñoom am nañ sañ-sañ wax li nga xam ne moom moo leen métti ñu daal di koy kaas ci réew mi. waaw léegi Cheikh bu ñu delloo ci li métti opposition bi kan moo njëkk a posté pour wax sur l'invalidité de la liste de Yewwi kan moo joxe information bi
yow la. du yow du man du keneen Ousmane Sonko moo ko njëkk a partagé man loolu Nairobi la ma fekk ci page Facebook am laa ko gis moo njëkk a wax sénégalais yi ne que am na impair yoo xam ne ñoom def nañu ko l'erreur étant humaine que liste Yewwi bi c'est compromettant. loolu nag bu fekkente ne conseil constitutionnel moom loolu mu xam conseil constitutionnel dem na ba wax ni que liste titulaire boobu mënul dem mais kon Sonko ku mu yàpp man ku mu yàpp parce que aussi lan moo waral xeex bi lu tax liste bi demul kan moo njëkk a xamal sénégalais liste baaxul du moom donc ana problème bi président Macky Sall fekkul fa Sonko di defee listam fekkul fa Yewwi di defee listam suñu dellusee ci ceewal Adji Sarr bi la ma ca daan wax rek moom laa cay waxaat tey parce que dégg naa lire naa tey ci observateur que amoon na tentative même d'assassinat de Adji Sarr ak leneen léegi est-ce que dañ leen di bàyyi ñu mel ni ñoom moom dëkk bi bëgg ñoo teg ci rythme boo xam ne kenn du ngeen leen bàyyi ñu wéyal li nga xam ne ay sañ-sañ la ñoom étant des sénégalais lu mooy langue politique bi nga xam ne moom la ñu féetee ñu wéyal li nga xam ne seen ak naqar la ñu bëgg njiit mu réew mi dégg ko ndax itam njiit mu réew bu Sénégal ñëpp la fi nekkal xam nga tubaab dafa ne ma liberté s'arrête là où démarre celle des autres président mënul tere nit ñi continuellement que duñu marche la preuve looloo tax ñu autoriser leen keroog ñu marche kenn waxul leen dara yéen ba ngeen fa demee TFM groupe GFM dañ leen a dóor toroxal leen def leen lu leen neex est-ce que loolu man je pense que ñun lu ñuy dénoncer en tant que pouvoir ñi ko war a dénoncer dina bëri parce que ñoom bàyyiwuñu kilifa diina bàyyiwuñu homme de média keroog sortie bi Sonko def ci presse bi man je me demande même pourquoi ce mutisme même des hommes de média pour une personne politique boo xam ne def na fi lu ne fàng ñu jiiñ ko li nga xam moom mooy viol ba tey bëggul procès boobu am mun ñëw attaquer ay kilifa diina ñu ne déet waaye muy attaquer presse Sénégal di attaquer intellectuel di attaquer société civile bu société civile bi yàggul dara donc lan la moom dem na ba yaakaar ne xëy na moom mooy bu est-ce que yéen itam ñoom li ñuy def war lu leen ci am beneen ab jàngat ndax itam du Ousmane Sonko kese wala ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci ko jigi même ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te defuñu dara ay politique ñu contesté jëmale ci mouvance présidentielle bi. man daal li ma jàpp ci analyse bi ma def xëy na nag bon sama xel fu mu toll foofu laay waxee analyse bi ma def mooy moom dafa jàpp ne que bu ci continuer kaw mën na am ci réew mi te nag kaw boobu moom ci boppam la ne ce chaos n'existe que dans sa tête. mënul am ci réew mi. mais li am ba am mooy Sonko mii na ñëpp considérer ko comme étant l'ennemi du peuple parce que bu doon président Macky Sall rek lay attaquer mais bàyyiwul kenn donc est-ce que lii mën na continuer le 29 man xawma la état di décider xawma lu préfet di décider mais ma position personnelle mooy ne que le 29 su doon man dama koy terewaat lu ñu leen defoon bii passé ñu defaat leen lu ko ëpp. déet état bi nag war na fi mën a nekkal askan wi saa yu ñu bëggee ñoom itam ñu dogal ko waruñu mën a lankal à chaque fois ñu ñaxtu. mais lankal leneen loo xamante ni di Ousmane Sonko kese Aminata Tall ak itam Mankeur Ndiaye génn nañ ay kàddu yëkkati jëmale ci ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi ginnaaw bi yenn ci ay xaar yoo xamante ni itam askan wi teg nañ ko seen kaw ba ku ci mel ni Mankeur mi ngi wax ne que rek day jot ay menaces de mort ak yeneen yu ñuy xeetoo est-ce que yéen itam desu leen ginnaaw ci mbir mi. man daal ci Aminata laay commencer parce que fa laa gën a amee déception quand même. ku ñu xam ci politique la femme sénégalaise en politique li ñu leen di xamal mooy constance. ak loyauté. leneen li nga xamante ne tamit njàngat la bu ma def mooy dama jàng ne que même boo gisee Sénégal parti yi bëri mer ngemb bi fi nekk moo métti c'est-à-dire ku nekkoon ci position boo ci nekkatul rek nga mer rek créer sa affaire créer sa ruq donc loolu est-ce que mën na continuer bu ñu la falee premier ministre folli la nga xool noo def bu ñu la falee présidente institution folli la nga xool noo def est-ce que ñoom république bi lañ jiital wala jiitaluñ ko leneen li nga xamante ne moom laa bëgg a wax Cheikh xëy na ñun ñëpp nous sommes de la même génération Aminata Tall ba muy politique ñun judduwuñu mag la ñu jox ko cër yàgg na mais lan la ko république defarul man je ne parle même pas sous Wade ni sous Macky Sall Aminata Tall a été ministre sous Diouf ci gouvernement d'union nationale donc lan la ko république defarul donc lan la ko Ablaye Wade defaralul te loolu def may fàttali aussi loo xamante ne bëgg naa ko wax mooy xëy na lii mu def ak président Macky Sall même ñun étant ay jeunes dañ doon suivre lu gën a métti lii mu koy def Ablaye Wade donc symbole de déloyauté la loolu lañ ci mën a jàngat parce que yow mënoo chaque fois nit ki boo leen àndee ci ngor ak ci teraanga mu lay jàppale ci loo xamante ne privé ak public teg la cër yam la war a jox secrétaire général gouvernement présidente institution lu ne mu defaral la ko cër gu ne mu jox la ko
léegi nag nga taxaw tey jii ni jékki-jékki rek xëy na kenn déggatu la nga ne naa yëngatu pour ñu woowaat ma man de maa ngi xaar ba Macky Sall woo ko. est-ce que itam nekkul élection législative yi Macky Sall moom mooy décider ku muy oo ak ku mu dul woo mais itam ñenn ci askan wi ñu ngi wax ne que ne élection yi war nañ koo mën a dàq donte fanweeri fan ak benn ci weeru juillet lañu ko jàpp ndax itam li nga xam ne moom moo jot a xew ci réew mi sa gis-gis ci loolu lan lay doon. au fait dàq élection man sur quelle base. parce que uniquement opposition def na erreur ci liste bi conseil constitutionnel validé ko liste élection yi nañ ko reporté mais bu doon loolu la est-ce que kon Sénégal mën nañu wax ne que loi ak yoon am na fi charte yi nga xam moo teg élection yi dafa am code électoral constitution bi ne fi conseil constitutionnel di am lu muy liggéey direction générale des élections am lu muy liggéey kon tey jii nii élection yi lu am ba am mooy ne que Benno Bokk Yaakaar taxaw na pour dem élection te état bi aussi taxaw na pour dem élection léegi nag ku parewul pour dem élection nga xool noo def mais na nga may réew mi jàmm man loolu laa gis. réew mi leneen lu fi yëngu ci mercredi bi ñu weesu bokk na ci concert wu casserole bi est-ce que itam doonul message boo xamante ni Macky Sall war na ko mën a dégg ndax askan wi yëpp daanaka. concert casserole bi moom concert gone yi la woon rek. déet du concert gone yi gone yi rek fëgguñu de ñëpp fëgg nañ ñi fëgg bëri nañ de du gone yi ñi fëgg bëri nañ de waaye xëy na ñi xamul rek ñoo fëgg lan mooy ñi xamul baax na dañoo nekk ci télé waaye li nga xam ne moom laa bëgg a wax daal lépp lu ñeel itam li nga xam ne allez-y mooy concert casserole ou pas gisuma lu Sonko di mënti di def ba demuñu élection waaw daañu def ci élection législative yi ginnaaw législative yi élection présidentielle yu na ma amal atum 2024 ñu bëri ñu ngi wax ne que ne Macky Sall na daal di pousse laata askan wi di ko xiirtal moom boobaak léegi 3e mandat bi waxu ci lu leer lan ngay àddu ci loolu mais du Macky Sall moo war a wax ci 3e mandat bi lu leer réew mi dafa am charte am conseil constitutionnel bu bés ba jotee ñoom ñooy analyser xool génnee résultats yi bu fekkente ne constitution bi may na ko mu am 3e mandat mu dem 3e mandat ci bu ko bëggee bu dee mayu ko aussi dinañ ko wax xam nga li ñuy naan jiitu nit ci mbartam jaru ko li am solo ba am solo aussi de la même manière opposition dégg naa Barthélémy Dias barki dem muy wax loo xamante ne mu ngi weddi boppam parce que dégg nañ ko keroog ci bu njëkk ba ci beneen télé muy wax ne que bu conseil constitutionnel validé candidature Macky Sall du marche du xeex ndax xam na ne am na ci droit donc bu waxaatee li ça veut dire que rek ñoom daal en résumé nañu jàpp ne que de la même manière ñoom gis nañ ne que président Macky Sall warul am 3e mandat wala bëggatuñ ko fi nañ jàpp ne ko si majorité bi suñu genre yi nekk ci àll bi xam li président Macky Sall liggéeyal waa kaw gi pour simple ñoom raison aussi taxaw nañu pour tey Macky Sall toogaat fi pour simple raison est-ce que itam du ngeen digtal mu daal di pousse ngir jàmm réew mi mais ban jàmm réew mi kan ak kan a ko seq réew mi est-ce que ça se résume à Barthélémy ak réewum ñëpp la déggoo li ma ni ma ko tënkee ñoom nu ñuy toogee ci télé yi di ko wax am na ñoo xam ne ñun ñu génnee ci àll bi dañuy naan ndax Macky Sall est-ce que dina fi toogaat ndax moom la ñu bëgg mu toogaat loolu man ñaata yoon ma koy dégg ci sama dëkk di ko dégg feneen ak feneen donc nañ jàpp ne daal démocratie la lu conseil constitutionnel wax nañ ci tënku def lañ ca war a def li ci des nag suñu borom mooy dogal ko jërëjëf amoon nañ yéene wóyal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi waaye temps bi moom moo ñu xaw a xoj mu doonoon ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye Diouf moom mooy maire bu Diarère nekk itam membre bu secrétariat exécutif bu Alliance pour la République moom lañ doon dalal ngir waxtaanee lépp lu ñeel langue politique bi mbokk yi gis ngeen li nga xam ne itam moom moo fi am bokk na ci aw féewaloo woo xamante ni nemmeeku nañu ko moo xam mouvance présidentielle wala bokk opposition tax na itam diwaan bu Ndar Géej maanaam ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal ak itam gox ya nga xam ne ñoo ko wër ñoom itam di gën a ñaax askan wi ngir rek jàmm réew mi mën a wéy ba faaw Ousseynou Diop Habib Seck ca diwaan bu Ndar. ngi nag jublu lu jëm ci wàllu élection législative yi ñuy amal fanweeri fan ak benn ci weeru juillet bile loole nag moo tax ñuy tàggat ay ndaw ak jigéen ñoo xamante ni nekk nañ ci région bu Saint-Louis Louga ak Matam Alliance pour la migration le leadership et le développement bu Sénégal ñoo ko doon amal ci teewaayu ay kilifa yu bare. tàggat leen ci li nga xam ne moom la yoon fi mu nekk ni wax ci noonu la ñu war a amalee élection législative yi mais tamit lu raw loolu pour xamal leen li nga xam ne moo war a nekk seen wàll ak seen cër ci nag jigéen ñi ak ndaw ñi dañuy war a jiital ci lu jëm ci wàllu élection yi loolu mooy xalaatu Ndiago Ndiaye bu Alliance pour la migration le leadership et le développement bu Sénégal ci société parce que jigéen ñi ñoo ci ëpp ndaw ñi ñoo ci ëpp te loolu dafa mel na richesse koom-koom moom la pour ñun moom la ñu am amuñu leneen donc war na lu ñuy def rek
ñu jiital ci jigéen ñi jiital ci ndaw ñi. ndaje bii ñii di ay élus yu nekk ci région bu Saint-Louis Louga ak Matam jàpp nañ ni lu am solo la ndaxte nag mën na indi jàmm ci lii di réew mi. public bi nu amoon moo doon public de qualité am nañu ay góor ay jigéen mag ak ndaw ñu nga xam ni ak ay élus ñu nga xam ne ñoo ngi jógee Louga région de Louga ñoo ngi jógee ci biir région Saint-Louis ak biir Saint-Louis ñu def ay questions yu pertinentes mais aussi ay contributions yu nga xam ne mucc na ay ba nga xam ne gëm nañu sunu session bi dana am impact si élection yi nga xam ne ñoo ngi ñëw. fii nag kàddu yi fi ju benn la élection législative yi nga xamante ni moom la ñu war a amal dañ ko war a mën a amal ci jàmm mooy xalaat bi nga xamante ni société civile ndaw ñi ak jigéen ñi daan nañ koy yëkkati. mbokk yi ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar xam ngeen de téeméeri at ci biir suuf moom Seydi El Hadji Malick Sy xam ngeen boobu ak léegi mbindam mi ngi fi des yenn ci ay digleem itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi ñu ngi koy topp bu baax a baax ca diwaan bu Tiwaawan màggal nañ lu ni mel rawatina fii ci réew bu Sénégal lu toll ci ñetti téeméer ci ay taalibe yu zawiya bi nag ak itam ñi daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Tiwaawan ñenn ci ñoo xamante ni itam sóob nañ seen ay koppar ngir rek daal di leen di xaraf ñu di ay tout tànk Cheikh Anta Diop ak Selatix diwaan bu Thiès ak la ko wër. kuréel bu ñu duppee association au service de la famille de Seydi El Hadji Malick Sy daanaka ay professeur ay boroomi xam-xam ay docteur bokk ci kuréel gi ci ndigalu xalif général de Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour ñu teg ko nag ci loxo Serigne Babacar Sy Abdou ñu gën koo xam ci njool Fuuta centenaire Seydi El Hadji Malick Sy tax na ñu jóg nag amal ay yëngu-yëngu fii ci Tiwaawan ngir kuréel gi nag taxawu tout tànk yi ci seen wàllu faj. waaye ci ndigalu xalif général des Tidiane la ak ay rakam Serigne Mansour Sy ak Serigne Maodo association bi nag li ko tax a jóg mooy jàppale rek Serigne bi surtout nag ci wàllu daara ji ndax daara ji lépp dañ ko jël en charge gratuitement xale yi seen wàllu njàng seen wàllu lekk seen wàllu faj léegi association bi ay médecins ngi ci ay économistes ngi ci ay banquiers ngi ci ñu baree bari ñu ngi ci ñooñu nag ñëpp ñoo jël dugal seen doole. ba lii nga gis tey ñu taxaw muy poste de santé bi kenn ci njaboot gi moo ko tabax bénévolement jébbalaat ko xadara bi mu nekk loo xam tam dafa nekk ndimbal bu rëy bu am solo la moo tax docteur Yankoba Faye ñëw dajale toute une équipe médicale pour ci wàllu wér-gu-yaram xale yi. kii di docteur Yankoba Faye muy coordonnateur bu commission médicale bu kuréel gi nee na ren jii de lu toll ci ñetti téeméeri tuut tànk di ay ndong ñu ngi leen di xarafal fii ci Tivaouane ak yeneen i tuut tànk yi jóge ci dëkk-dëkkaan yi leen wër. ren ñu ñëw fekk fi 300 xale yi war a dugal néegu góor ci 300 xale yooyu nag am nañ 39 spécialistes yi ñëw yoo xam ne ñoom ñëpp ay taalibe lañu ci kër gi di fi def seen tarbiya ci lii boo ñu andil ñu dajale ci ñuy moyen di ci dimbali xale yi di sëriñ bi buñ ko xoolee it xale yi buñ dee téeméer juróom fukki ak juróom yëpp ay taalibe lañu ñeent fukki ak juróom ñooy nekk population bi dëkk ci dëkk bi pour jàmbale am na ñoo xam ne aussi seen loxo jot seen gannaaw boo leen mën a dimbali ba mën leen dugaleen seen doom ci yëf yi dañ leen dimbali yooyu tamit sëriñ bi dina ci dool dina leen ci boole du zawiya bi rek mais daara yi nekk Tivaouane yëpp la ñuy convoqué pour ñëw ferse li zawiya El Hadji Malick Sy nag fees dell jamono yi daanaka waajur yi ku ci nekk ñëw nga ngir teg gët sa doom ginnaaw bi ñu leen dugalee négab góor waajur yi de kontaan lool ne nag lii ñoo ko waroon a def waaye nag kuréel gi nekk fii ci Tivaouane li ñu def de baax na lool te jàppale nañ leen ci. chauffeur si liggéey ci administration bi ñoom itam mer boo futt la ñu def mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di seen nag nekkin boobu ak léegi ñu ngi yuuxu ngir rek ñu daal di leen di dégg waaye France daal di xëddeem tax na itam ñu amaloon aw ndaje te diwaan bu Diamniadio ngir daal di amalaat beneen ab ñaxtu Matar Gueye moom mooy njiit boobu la association ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne Ahmadou Bamba Samb. demandé nañ président de la République plusieurs fois. demandé nañ ko audience plus de 5 audiences bind nañ ko président de la République mais amul benn bu ci am retour ñu dem ci directeurs yi ñaan leen pour taseeg ñoom parce que nag ay citoyens lañ ay sunuy droit la ñu am war koo kaas ci dëkk bi. jafe-jafe yi dëgg mooy amel mën na maa joxe benn point mooy prime de prudence des chauffeurs. décret 1982 la décret bi amoon ba léegi amul benn amélioration amul yokkute amul dara 60 000 francs la ça veut dire 5 000 francs par jour te nga jox nit ki oto 50 millions 5 000 francs par mois nga jox nit ki oto 50 millions wala 60 millions mu di ko dawal mooy fay lavage mooy fay gardiennage année bi nga fay ko 60 000. waaw bari na ci
ay prestataires loolu ñun dem nañ ba ci le directeur général de la fonction publique le directeur sortant monsieur Abdoulaye Ndiaye bon waxtaanoon nañ ci ak moom dem ci moom ñaan ko ne ko contractuels yi dañoo bari ci direction yi ak ministères yi te bu ñuy recruter dañ leen fay bàyyi te ñoom ñoo maîtriser système bi. mbokk yi commune bu Thiomby jàppale ne ma nga ca département bu Kaolack foofee itam ñenn ci ay soxna yoo xamante ni ñu nga fa nekk aw formation woo xamante ni jagleel nañ leen ko ci njàppandalu ko 3FTP lu ni mel itam doon loo xamante ni dañ koy rafetlu ñu teelu ki nga xam ne moo yoroon seen ak kàddu àdduna jëmale ci micro Pambay Diawo. nga xamante ni ñoo nekk ci commune bu Thiomby département bu Kaolack ay jafe-jafe lañ doon am ngir rek ñu mën a def seen activités yi nga xamante ni moo jëm ci soppi produit yi. lépp dañ doon sànni rek lépp daal waxal nañu li muy jëriñ ba fi mu ne nii sànneetuñ dara léegi dina indi soppeete ñun ci suñ biir ñun ñëpp ndax ñun mag ñi sax dinañ ci dund suñ koom-koom fii dina gën a yéeg. fi mu ne nii nag ñaar téeméeri jigéen yu nekk ci commune boobu tàggat nañ leen ba nu mën a loolu nag commune bi mi ngi ci ànd ak 3FPT. fonds de financement pour la formation professionnelle et technique moo ko financé. groupe de femmes bu ci nekk mën na créer li ñuy wax unité de production maanaam benn kuréel gu ndaw goo xam ne day defar coppalin bi nga xam ne su ko defee ñoom ñu mun a gagner de l'argent par rapport ak ça de contribuer aussi ci développement localité bi. jubluwaayu formation bi rek mooy fexe développer commune bi. formation am na solo suivre ko ba mu jëriñ la ba nga mën a autonome te dootoo dépendre ci kenn loolu la ñu ñaax jigéen ñi pour ñu góorgóorlu weel formation bi weel suivi weel production bi pour que seen xam-xam bañ a nax saay. formation boobu nga xamante nii nag dafa jëm ci tàggat jigéen ñi ngir ñu mën a soppi produit yi nga xamante nii dañ koy béyee ci dëkk bi mi ngi amoon foofu ca Thiomby te ñëpp ñi nga xamante nii bokkoon nañ ci tàggatu boobu daal di nañuy jot seeni attestation. fii ci Ndakaar yi itam ginnaaw bu ñu jotul aw formation waaye itam aw ndimbal boo xamante ni bàyyeekoo na ci ñenn nit ñoo xamante ni ñoom ñoo sekk tund wi jëmale ci commune bu Gueule Tapée Fass Colobane lu ni mel itam bëgg nañ nag boobule commune gën a ñoŋ moom Ndeye Fatou Diaw Guèye moom mooy chargé boobule programme ci bureau Nations Unies ñu teewlu ay kàddoom ci micro Youssou Baro. potentiel xëy na développement wu commune bi mën na am donc ci loolu ci la projet bi système des Nations Unies tëgg boo xamante ni PNUD moo ko seq ak ONU Femmes ci affaire population UNICEF ci affaire éducation ONU Femmes ci affaire jigéen FUNIAP ci affaire population UNICEF ci affaire éducation pour ñu ñëw ensemble xayma xool yan dimension yan la ñu war a gën a suqali ci Fass donc nag ci loolu si la ñu ñëw gis ni centre socioculturel bi soxla na ku ko jàppale ci équipement pour mu mën a dox li ko tax a jóg parce que centre socioculturel bu amul équipement boo xamante ni dina mën ñi nga xamante ni moom la centre bi intéressé di mën di ñëw di yëngatu dootul centre bâtiment la rek bu ñu teg donc ci loolu nag si la ñu ñëw def xayma bi ak directeuru centre bi ñu wax ñu seen ay bëgg-bëgg ñu jënd équipement yooyu di ko jébbal tey monsieur le maire moom mi boot commune bi. wàllu mbay itam gën koo ñoŋal fa nga xam ne nag moom moo di ca Kumbakaara xam ngeen ne ma nga nekk ca wegal diggante réew bu Sénégal ak itam Guinée Bissau coopération italienne ànd ci ak gouvernement bu Sénégal ci ay lu ëpp 2 junni ci ay hectares yoo xamante ni daal nañ koy jagleel askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo lañ ca bëgg mu di saa ñu yeewoo am foo xamante ni des mën na fa mën a xëy diwaan bu Kolda ak la ko wër Abdoulaye Diallo. ci wàllu dimbali askanu Kumbakara di gox bi nekk ca frontière diggante Sénégal ak Guinée Bissau bi ñu mën a jëmale kanam seen mbéyum ceeb programme agricole Italie Sénégal wala ñu naan ko PAIS ñoo tabax ay pont ci seeni dex yi dalal ay faro fi ñuy béyee. xam ngeen ak changement climatique yi yenn saa yi taw bi day teel a ñëw wala mu teel a taxaw léegi bu ñu aménager vallée yi nag taw bi même bu fekkente ne teel na taxaw dina mën a tax ceeb bi dem ba mu ñor nit ñi mën a ko góob. yooyu nag dafa nekk vraiment ité programme bi ité état Sénégal ndax ñu mën a vraiment xeex problème boobu fukki vallée tey jii nii mun nañu wax ne vallée yooyu yëpp aménagé nañ ko léegi superficie yoo xam ne population bi mun na ko utiliser ñu ngi koy xaymaa ci 2400 hectares.
yi la jumtukaay dañuy yombalal askan wàcca yooyu dëkk seeni dem ak dikk ak di rawale seeni aji wopp. ouvrage bi guddee na plus de 14 mètres 75 de longueur, largeur bi 6 mètres 50 la, hauteur bi 3 mètres la. Li nga xam ne moom mooy ouvrage de retenue lii mooy téye ndox bi mooy bec de canard bi. L'ensemble c'est 45 mètres mu am ñetti ouverture. bu njëkk bi avant ñu defar ouvrage bi pour nga dem fii ci hôpital bi problème la woon parce que dañ doon def pont boo xam ne ay bant lañ doon wuti ci àll bi ñu defar pont fii ñu dem wut bambu ñu def mais loolu passage bi aussi c'était risqué donc léegi nag depuis bu ñu defaree ouvrage bi léegi moom mun nañu dem même guddi nga jël sa malade bi yóbbu ko ci poste de santé bi sans difficulté. ginnaaw pont yu bees yi ñu tabax defaraat nañu yeneen fukki pont yu màggat ngir gën a may askan wa ni ñuy yokkee seeni mbéyum ceeb. ginnaaw wàllu mbay ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu li nga xam ne nag moom moo di xàll wi bujjee jigdigal bi jëm Sédhiou Bambali ak itam jiré ji Marsassoum foofee nag xam ngeen ne askan wi yéen ci jafe-jafe yoo xamante ni amaloon nañu ko ni ki néew ne nag lu soxal cérémonie de lancement bi nag ngir daal di koy defaraat amal nañu ko ci teewaayu ko jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu wi moom Mansour Faye ñu teewlu ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé. waxee fi dañu fi ñëw tey ci turu président de la République pour lancer programme bu rëy bi ñu tuddee que programme spécial de désenclavement mu nekk programme ci wàllum tali programme bu gën a rëy bu Sénégal mosul am ci wàllum gox yi nga xam ne moom lay laal di laal tous les départements du Sénégal amul département bu programme bi laal. Plus de 2700 kilomètres de route, 150 kilomètres de route urbaine, ay travaux d'art ak yeneen ak yeneen te lu ci am solo mooy entreprise sénégalaise ñoo koy réaliser plus de 60 entreprises sénégalaises ñoom ñoo ci nekk war ko liggéey mu nekk programme bu am solo ci wàllum infrastructure di gën a yokk taarum Sénégal ci wàllum infrastructure programme boobu tey moo ñu indi fii pour ñu lancer ko mu nekk lu am solo loo xam ni maanaam day yokk koom-koomu dëkk bi production bi fi mënti am moo xam ni agriculture lu jëm ci wàllum agriculture moo xam ne lu jëm ci wàllum pêche moo jëm ci wàllum loo xam ni ay développement Sénégal wàllum tali nekkul loo xam ne bu neex yàlla dina ko yéexal. mbokk yi bokk na ci lu mu leen doon junju doxantu aw concept la woo xamante ni nag ñu ngi ko naal ginnaaw itam li nga xam ne moom moo di biennale bu Ndakaaru lañ ca jublu itam bokk na ci digdigal wi nga xam ne nag moom moo nekk ci corniche ouest bu Ndakaaru ñu gën koo taaral xam ngeen ne lu di mel njiit bu réew bu Sénégal itam amaloon na fa aw doxu nemmeeku naka noonu itam yenn ci ay artistes fii ci réew bu Sénégal moo xam photographe ak itam ñu yëngu ci wàllu caada daañu mën a fësal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen ab liggéey ñu digtal leen reportage yi nga xam ne Ibou Diouf daal na koy amal. doxantu ngir fësal sa gis-gis doxantu ngir féexal sa xol waaye tamit doxantu ngir gis lu taaru loole nañu fas yéene amal fii ci Ndakaaru rawatina fi nga xamante ne mooy corniche bi muy ab gis-gis bu yees boo xamante ne dinañ jàpp ne dootul aaju ñu dem ci galerie wala ci musée ngir mën a gis artistes yi li nga xamante ne ci la ñuy yëngu saa su nekk. doxantu tamit dina maye beneen gis-gis ci beneen xarkanam bi ñu doon jox artistes yi ndax dinañ gën a mën a jege askan wi rawatina ci bërëb yi ñuy nekk wala di fa jaar saa su nekk loolu tamit dina maye. beneen gis-gis ci liggéeyu artistes yi nga xamante ne ñu bëri dañu jàpp ne pour ñi am alal la wala boroom xam-xam yi la ci loole nag la Ousmane Ndiaye Dago indi gis-gisam ak concept bi mu duppee Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar loolu di firndeel tolluwaayu Sénégal gis-gis bi ñu am rawatina ñi tabax réew mi loolu tamit mën a may artistes yi ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jagal réew mi. benn projet boo xam ne mooy projet doxantu la tudd léegi sa mi ngi nekk si corniche bi quoi bi ñu ma woowee wax ma ko man dama xalaat
lan laa war a def pour encore nit ñi comprendre li may def comme man du ma abstrait dama réaliste ma xalaat ne comme ma jël thème Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar léegi loolu daf ma permettre ma mën a montrer suñu culture donc à travers les habits ou Miss sax moom ma defal yére yi bon et puis voilà moom laa exposé fii Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. ci li ko jëlee axe bi nga xamante ne moo jógee direction générale bu douane dem ba ca Porte Mermoz bërëb yooyee dina may artistes yi ñu wone seen xarañte bokk tamit ci ñi nga xamante ne ñooy taaral suñu dëkkuwaay yi. jërëjëf Ibrahim ñu àddu ci leneen muy li nga xam ne nag moom la yéene kaay xëy fësal Serigne Saliou Seck lañu ciy àndal. dal leen ak jàmm duma ko dolli joo dégg su ma dundoon ba génn ca lay àndal force spéciale yi nu tegoon loxo keroog doxu ñaxtu bi waa Yewwi Askan Wi doon amal li nu duggoon doon ci gaaw a génn l'observateur ne sûreté urbaine mi yore woon enquête bi jeexal na ko fukk ak benn doomu aadama lañ ca tudd ci yooyu force spéciale taal réew mi lañ bëggoon ba tax ñoom ñëpp mbiri terroriste lañ leen di toppee journal Futurs Médias bi yokk ci dinu limal turi fukk ak benn force spéciale yooyu boole ci fésal ci aw xëtam nataalu Ousseynou Seck ñu koy woowee Akhenaton di waa ji nekk biti réew doon leen financé lii tax ba jamono ji mu nekk ci viseur bu Interpol Vox Populi ne dëgg la ñoom fukk ak benn doomu aadama yooyu duppe woon seen bopp ay force spéciale bëggoon na taal réew mi bu seeni pexe juboon mbiri terrorisme lañ leen di tuumal Les Échos ne kenn ci ñoom di Mor Gueye téléphone bi mu yoroon bokk na ci li daaneel gaa yi yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne portable bu waa ji bi ko gaa yi dégloo loxo dem na gémmeñ ndekete gaa yi kër Aliou Sall bépp Auchan bu nekk ci Dakar RTS ak mboolem entreprise française bu nekk ci Dakar moo nekkoon seen cible bi procureur de la République ratewul benn yoon moo di Ousmane Kabiline Diatta Le Soleil national xëy dinu wax kan mooy dëgg-dëgg ji waaye Yewwi Askan Wi bàyyeegunu journal Le Mandat ne gaa yi nee nan seen manifestation bi nu jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin bi nu dëgmal kenn mënu leen ko teree def liñ jot a def ñoom waa Yewwi Askan Wi ci àllarba bi ñu weesu ci la Le Témoin xëyaat di wax journal bi ne roube national bi waa Yewwi Askan Wi doon amal am naka lees waxul ndax nag am na ñaari étudiant yu bokk ci parti Pastef yun ca jàmm am na itam étudiante bu bokk ci FRAPP boo xam ne si dañ koy menacé de mort journal L'Info ne lépp moo nga xewe woon ca concert casserole ba waa Yewwi Askan Wi doon amal ministre Oumar Gueye ne ku jéggi daal dañoo woote woon doxu ñaxtu kenn wuyuwu leen ca moo taxoon ñu doon amalub roube national te loolee nag defuñu lu dul tàngal askan wi Ousmane Sonko mel ni ku koy tontu dinaan ko sa xalaat rekk nga wax ndax nag ñoom gisuñu loolu li ñu gis moo di askan wu maase doyal ci njiitu réew mi fi nekk li fi nekk boobaak léegi te neexul ku jéggi moo di parrainage bi Tribune yéenekaay ne nit yi ci jot a faatu ñi ci amee gaañu-gaañu ba ñin ci teg loxo doy na sëkk ngir layal lu fi jële parrainage bi Le Quotidien ne lu aju ci parrainage bi kay waa ku jéggi defoon nañ ci recours ca Cour suprême waaye dañ koo gàntal bataille suprême ba lan ñàkk lii tax ba maître Abdoulaye Tine mi ko jiite woon ne du ca yam ndax ca commission CEDEAO la ñuy utali ngir jéebaane fa président Macky Sall ak parrainage bi mu fi teg moom président Macky Sall min bëgg a jéebaane nguuram Le Vrai Journal dafa samp laaj ne fan la ñi ko daan tontul nekk jamono ji muy Mame Mbaye Niang Abdou Mbow Thérèse Faye Diouf Seydou Gueye ba ci Ismaïla Madior Fall L'As Quotidien lu ci mën di am daal président Macky Sall moom jamono ji moo ngi doxal ndax nag fukk ak juróom-ñetti milliards ci xaalisu CFA la teg ci table ji ngir soppi xar kanamu corniche ouest bu Dakar enquête yéene kaay ne Dakar kay président Macky Sall dafa bëgg a dox ci kaw Khalifa Babacar Sall ak Barthélémy Diaz mi maire bi ki fi nekkoon maire bu Ziguinchor moom la Direct News xëy fésal ci xëtam journal bi ne Abdoulaye Baldé mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ca Ziguinchor fi mu toll war naa xoolaat boppam ndax nag bu weesoo Ousmane Sonko mi leen fa déjjatee ci élection gox-goxaat yi nu weesu moom Abdoulaye Baldé doole jamu amoon ca atum 2009 ca ba mu fay jëlee Robert Sagna amatu ko li am ba des moo di tabaski ñëw na ba noppi Sud Quotidien nguur gi nee nan lu aju ci wàllu xar yi dina doy ba des lii tax ba yéenekaay bi ne xar yeek tabaski gi nguur gi mi ngi ciy dalal xelu askan wi xel xalaatut ñuy wax ba daaneel te waxuñu ci téeméeri at bi fi Seydi Hadji Malick Sy bàyyeekook léegi ndax nag Serigne Aline Gueye moo ni woon bés bi fi Maodo jugee képp ku sëpp sa xalima ci daa te bindoo ci loolu sa xalima sànku na sa daanaax saay journal bés bi la journée atum 1922 la woon ba 2022 def tey téeméeri at bi fi Kang Fori ba boroom xam-xam ba boroom parasol ba bàyyeekook léegi Bébé Aïda moom ñeenti fan a ngi nii bi mu fi bàyyeekook léegi Libération yéenekaay ne moo waral ba enquête ba jamono ji gën nañ koo taral am na sax ku ci enquêteurs yi jotoon na teg loxo gannaaw ba lañ ko bàyyiwaat Libération yéenekaay yokku ca ne demu ko Bébé Aïda gi dafa méngoo ko mbiri Bébé Thiané mi réeroon ci atum 2017 ca jàmmalaay te mujje woon koo gisaat ca ngeexoox kawoon ca loxoy mbokki boppam mbokk yu bëri jamono ji li ñuy jàmbat L'Observateur xëy na di ci wax yéenekaay bi ne góor yu bëri yu ñàkk kàttan ci seen néegu sëy moo ngi tas dëkk bi
jërëjëf Serigne Saliou ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko mbokk yi waxtu yëkkati jotaay jot na di daje ak rédaction bu télévision Futur Média 19h30 20h ci yeneen i jotaay lu mooy loolee tam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme bu TFM Juma Mubarak lañ leen di ñaanal mbokk yi yal na yàlla def jàmm.